nee na ci weeru koor zakatul fitri li shahri ramadan kas sajdatay sahwi li salaati nee nañu asakay mudum koor nu mel ci koor mu ngi mel ni sujjóot yi nit yi sujjóot xabla salaam ak baada salaam ngir réparer ko njuum te ya waral sujjóot mu def ko ci biir julli ga sujjóot yooyu nañuy réparer njuumte yooyu mu sunna yi nga bàyyi noonu la muddum koor mel ci koor nga xam ne day jubbanti ya dëngoon day fatt fa amoon turu day raxas day setal ya taasoon allahu akbar mbokk yi zakatul fitri mu ngi noonu bu ko defee nag loolu kon ci li tax ñu yoonal ko la ñaareel bi mooy bokk na ci li tax ñu yoonal muddum koor mooy ngir doyluloo waay ñàkk yi mooy ñi néew doole ñu bàyyi leen xel ci bésu koor yi ñu am lu ñu teralee seen njaboot comme ñëpp waaw agnuhum an suhaari fi hadha al yawm wala agnuhum an zulli suhaari sallallahu hadis la mooy na ngeen jox waay ñàkk yi ñu am lu ñu téye mën cee berndeele seen njaboot yi ba du ñu wër di laaj bu fekkoon ne jullit ñëpp maase nañ ci respecté asaka yu mudum koor kon ñi ñàkk du ñu wër di laaj may lañu lu ñu korité loolu bokk na ci li tax ñu yoonal ko waaye ba tey it bëgg ñi ñàkk ak ñi am ñu yemoo ci bésu kor yi doo mën a xàmmee bu bés bu ñëw tey da kor yi rek ku nekk di berndeel sa njaboot doo mën a xàmmee ñii ñoo néew doole ak ñi ñoo am maanaam doo ràññee baynal ghani wal faqir waaw dañuy yem ana ki muddum koor war muddum koor mu ngi war ci képp koo xam ne jullit nga te man ko jullit nga te man ko waxtu ba muy war fekk na yow man nga ko loolu muddum koor war na la bàyyi xel rek leen xanaa muddum koor bokkut ak azaka waajiba benn de ñu bëri dañuy jaawale azaka bi ñu la sant de azaka boobu waajiba la da nga ko war a génnee boobu moom dafa laaj riche ndax nisaab moom fi mu toll moom ku ne faqir moom mënoo génne azaka moom waaye muddum koor bii ñuy génnee ci zakatul fitri muddum koor bii bokkut ak bële azaka waajiba la bii nag ñuy génnee mooy bi ñuy tuddee muddum koor zakatul fitri moom sarta luñ ci nga doon ko woomal liñ ko sarta rek mooy lenn li ngay dépensé bisu koor yi boo ko génnee yar sa njaboot la ca des loolu ngay génnee muddum koor kon tënkuwul ci ne na nga richement riche yow yaa xam sa njëlu koor yi nu mu toll yaa sa njaboot bu dee boo yore benn somme wóor la somme bii boo ci génnee sa njël la ngay njëloo wala ngay dépensé koor yi yaa sa njaboot dana des loolu des génne ko sa asaka muddum koor loolu lu daqiiqa la lu mat di leeral ñu bëri duñ ko bàyyi xel bokkut ak asaka bële nga xam ne waajib la moom boobu moom fa nisaab bay àgg nag laaj na nit ki loxoom jot gannaawam kon muddum koor ki mu war mooy jullit boo xam ne mën na ko sarta luñ te nag na doon góor wala jigéen dé góoru jigéen yëpp ku ko ci am mën ko dafa lay daal di war bu ko defee nag kii génnee muddum koor tàmbalee ko ci boppam moom mu njëkk a génneel boppam génneel ko it képp koo xam ne ak dundam moom la war maanaam moo koy dundal moo koy jox dépense sa soxna say doom yu góor ba ñuy majeur yaa leen koy génneel sa doom yi jigéen ba ñuy am borom kër yaa leen koy génneel sa doom yu góor yi sax bu ñu demee ba majeur te tële liggéey mel ni dañoo laago yaa leen koy génneel loolu ñu bàyyi ko xel say waajur tamit bu ñu néewee doole nga génneel leen ko waaye bu ñu ko amee ñu génne ko seen bopp mu du ko ku ko am yaa koy génneel sa bopp loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu ko defee nag tolluwaay bi ci ni mu war a toll mooy doonte day am ay wuute
waaye la gën a diggu doomu rek ñun la ñuy wax muddum koor dañu ne ku koy génnee na nga ko génne ci lañ ko war a génnee mooy ca loolu la ñuy njëkk a wax sax la ëpp ca la waa réew may dundee ku nekk réew ma nga nekk la ëpp ca lañ fay dundee ca ngay génnee sa muddum koor atte bi ci suñu réew mi comme fi lañ nekk ci la ñuy waxee ceeb ak dugub not ci liñ fiy dundee mënees na ko génnee ci ceeb mënees na ko génnee ci dugub seet nu mu tolluwaay ba mooy ñaari kilo moo gën a diggu doomu am na 2 kilo 500 xaw ma waaye ñaari kilo moom diggu doomu la am na ñuy teg ci ñaari kilo yi dara nag ndax ñeenti muddu benn muddu xiyaas nañ ko ci liibar ñeenti liibar ñaari kilo la kon ñaari kilo moom diggu doomu la ndax la ca mbokk yee teg ñaare bu dee ñuy natt ceeb mën na leen indil jafe-jafe l'islam bëggeewu ko noonu l'islam lépp luy compliqué da ngay seet la gën a jàpp na ci yow rek nga def ko waaw kon ñaari kilo yi baax na mënees na ko génnee it ci xaalis ñu bari sax noonu la ñuy def loolu it wax boobu doonte ba ci sunu ngir mi ñu tënk masabu Malik ñoom imam Malik ak lu bari ci borom xam-xam ba si yeneen masahib yi ñu bari dañoo dàq ñeen muddum koor mënee su ko génne xaalis waaye jamono dañuy wax ne atte yi nay méngoo ak jamono atte yi buy méngoo ak jamono rek mu baax loolu lu mel noonu duñ ci tardel temps bi ndax yàgg nañ koy wax dem nañ ba gis ne ñii ñuy jox muddum koor bi ceeb biñ leen di jox dañ koy jaay xaalis lañ bëgg te bul fàtte ci commencement waxtaan bi lan laa la wax lan moo tax ñu yoroon muddum koor ngir ki ngay jox mu am lu mu berndee leen njabootum bisum kori waaye li nga koy jox moom bëggatu ko da koy jaay kon lam bëgg nañ ko jox yàqut diine ji waaye damay wax ne gis nga boo jàngal téeméeri junni téere te doxantuwoo ci penc mi déggoo jamono sa àtte dina tàmbal lu bëri ci fitna li tax diine ji metti mooy ay nit yu jàng téere yi te wàcc ñu sur le terrain dund ak société bi ba xam fi nit ñi toll xam fi dund gi toll maîtriser jamono ñu mel noonu ñoo sonal ñoo ne ci média yi nit ci réseau yi sonal nit ñi ak ay l'islam li la wax l'islam li la wax diine doxeewut noonu ba àddinay tukki dama dégg Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax lu am solo nee na aaya bi nga firi daaw ren ñëw nga firiwaat aaya bi te ñaari firin yi ñoo bokk ku la ne dégg nga alxuraan da lay nax ba àddinay tukki alxuraan dana wëlbatiku di soppiku di méngoo ak dund nit ñi di xool nit ñi dund mu di ko musu joxe atteem mais du benn atte rek moo sax lan moo indi naasix ak mansuux léeg-léeg yàlla aaya ñëw wàcc bu yàgg jamono di dox ba beneen aaya ñëw folliwaat aaya bële kon bul jël benn atte rek ni atte bii rek ngay dox yeneen bi li la doon def nangam kenn waru koo def yeneen bi daaw joxe muddum koor ci xaalis kenn waru koo def loolu mooy waxi lan ñi ko yonent bi doon jox loolu mu leen jox loolu mu leen gënaloon xaalis kon nañu seet ci suñu réew mi ñi ñuy jox muddum koor gi lañu itewoo ñu jox leen ko kon muddum koor natt ko ci xaalis gaa yi xaalis bi nag ñu ngi ko xayma ci ñaari téeméer kon ki ngay génneel sa muddum koor nga natt sa bopp sa ñaar téeméer sa soxna say doom ku ci nekk nga génneel ko 1000 francs nga seet ñu ngi ko war a jox fuqaraa yi masaakin Allahu akbar ñi néew doole ñooñu la ñuy azakal ñooñu la ñuy jox seen muddum koor sart luñ te nag ngay jox nit muddum koor naan ko li ma lay jox muddum koor déedéet loolu du sa sart joxeel rek waxtu wañ ko war a joxe nag waxtu ba mu waree mooy bu weer bi teroo rek muddum koor war na buñ ne suba la ñuy kori kon weer bi feeñ na kon tey ci ngoon gi ñu yëgle ne weer bi feeñ na suba la kori muddum koor daal di tàmbali war bëgg nañ nag nit ki farlu nag ba génne ko laata julli ngeen bàyyi ko xel ñu bëri dañuy julli ba pare ñi naan maa ngi génne muddum koor déedéet loolu ku ko def sarax la addis la ku ko def sarax nga am man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat nasul hadis la sallallahu alayhi wa sallam ne ku joxe sa muddum koor laata julli am nga yoolu muddum koor bu ko sàgganee ba ñu julli nga doog ko joxe am nga sarax ci sarax yi kon góorgóorlu gaaw ko génne dagar na it génne ko lu jiitu kor yi benn fan ba ñaari fan te bu ñëwoon samedi la ñuy korite àjjuma ji sës samedi gi mën ngaa génne sa muddum koor alxames di ci sës muy ñaari fan yi
mën nga cee génne sa mudum koor dagan waaye bu ko ëppee nag mu ëpp ñaari fan ci laata koor gi tere nañ ko kon mën ngaa génne tey lañ gën a taamu sax mooy génne ko ci fajaru koor yi lañ gën a taamu boo ko mënul bu mënoo ko guddi gi bu ñëwee suba la ñuy wari guddi gi nga génne ko waaye allahuma nag lu ci mën a am nag moom boo ko génnee ci fan yi sës ca koor gi googu benn fan ba maa ñaari fan kon it du teree dana doy sëkk mbokk yi ñu bàyyi xel mudum koor ku mu war génnee woo ko ñu ngi ko gàll sa loos bi am nga bàkkaaruk sàggan bañ koo génne ku mu war nga mën ko moo tax ñuy wax képp koo xam ne war ngaa génne mudum koor war na la te mën nga ko nga négliger ko am nga ci bàkkaar ba noppi it du la wàcc ko te saa boo koy joxe am nga piniru doo am asaka mudum koor sarax ngay am te du la wàcc hadis boobu nag ñuy jëfandikoo ci ne ramadan mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi hadis boobu nag ñu bëri dañ koo jam ci borom xam-xam yi ne du hadis bu wér daal ñuy wax ne mudum koor soo ko génnewul sa koor dañ koy stocké dañ koy bloqué diggante asamaan ak suuf du jàll wax bi nag ci maanaa yanu na maanaa waaye du hadis du hadis nee na hadis boobu wérut waaye daal ku ko génnewul daal du tax mu wàcc la te am nga bàkkaaru yéex gee génne kon ñu bàyyi ko xel bu baax mu ngi ñëw bu ko defee kenn ku ne rek soo demee nga bàyyi ko xel seet sa bilan teel a waajal sa bopp surtout ñi njaboot léegi nag am na ñoo xam ne dañuy jaboot nag duñ mën a génneel seen njaboot yëpp bu dee da ngaa jaboot par exemple am nga juróomi doom wala juróom-benni doom ñu ne la ku nekk da nga ko war a génneel mudum koor yow sa boo xoolee yow sa poche li mu mën ñaari nit rek ginnaaw yow sa bopp ñaar ñi rek nga mën a génneel su boobaa yoon may na la ñaar ñi nga mën a génneel leen la ca des yàlla jégal na ko yàlla jégal na la ko sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne fa iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum su ma leen digalee dara na ngeen ko def seen kéem kattan la ngeen tële yàlla xam na jéggal na leen ko dina méttiwul kon bu ñu la santee mudum koor nga dajale ñi nga war a génneel ñoo xam ne tey ñii yàlla yor seen njël di leen dundal nga xool liste bi mu bari mënuloo ko la nga mën fa mu yemale ko fa la ca des yàlla baal na la ko kon mbokk yi mu ngi noonu yàlla na yàlla def ñu teewe ko ak jàmm ci koor gi ñi génne ko ci jàmm bu ko defee muddu koor yi luñ ci jëf yàlla nangul ñu ko bu ñu ñëwaatee nag waroon nañu wax ci julli ayit gi waaye xam naa ñu bàyyiwaat ba ajjuma bu fekkee ajjuma du fekk ñu wari rek incha allah bu ñëwee ñu leeral lu aju ci julli gi bu ko defee ñu tàggatoo ci koor gi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah